mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amati mbégte jàkkaarloo ak yéen ngir jox leen seen xibaar météo ñu ngi leen di yëgal nag incha allah ay taw wala boog ay yaakaar yu ñu am ngir mën a nemmeeku taw donte narut a bari ci boori Kédougou guddib tey jii ndax am na ay niir yu takku yu nar a jugee Guinée incha allah war a yéeg ba agsi ci boori Kédougou ak li ko wër donc ca noonu nag bàyyi leen xel bu baax taw yooyu noonu nga xam ne mën nañoo laal Kédougou waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg dinañu nemmeeku température yoo xam ne dinañu tàmbalee wàcc muy firndeel ab péex goo xam ne dinañ ko tàmbalee nemmeeku ci yenn goxu réew mi rawatina ci gox yi féetee ca boori géej dañuy ànd ak yéen ci animation satellite bi mbokk yi ngeen mën a gis ni incha allah ci wàllum niir li ñu nar a nemmeeku ci niir ci diiru ëllëg tey jàpp ëllëg narut a bari ci réew mi lu dul xëy na boori Kédougou foofu di ngeen gis ni niir yi dinañu xaw a takku tuuti ndax comme niñ ko waxee taw yi nga xam ne ñi ngi koy yaakaar am boori Guinée war nañu mën a yéeg tuuti ba laal bët saalumu réew mi wala boog boori penk foofee nag ca Kédougou tamit dinañ fa mën a am ay niir yu takku yoo xam ne dinañ ko fa nemmeeku ci guddib tey jii jàpp ëllëg température guddi gi nag incha allah mbokk yi di ngeen gis ni ba léegi boori géejee gën a féex buñ koy méngaleeg lii des ci réew mi wala boog sax ca penk réew mi température yi nag dinañu àgg ca daanaka ñaari fukki degré ak juróom-ñett fële ca boori Matam comme température minimale waaye yi gën a kawe dinañ ko nemmeeku ca Bakel Tambacounda ak Kédougou Kédougou nag di ngeen gis ni incha allah ñaari fukki degré ak juróom-ñeent yaakaar nañ ko fa am comme minimal donte dinañu am ay taw yoo xam ni yaakaar nañ ko fa nemmeeku waaye li taw yi narut a bari moo tax tàngoor gi dinañ ko xaw a nemmeeku foofu bu baax ci guddib tey jii ndax niir yu takku yi nga xam ni dinañ fa ne ca noonu nag boo leen xoolee boori digg réew mi xaw a laalaale tuuti soow température yi foofee la ñu gën a néewee dinañu gën a yées ñaari fukki degré boo leen xoolee Ndakaaru moom température foofu dinañu wàcc ba àgg ci fukki degré ak juróom-ñeent Thiès am fukki degré ak juróom-ñett waaye Louga ba léegi mu nar a am température bi gën a néew ci guddib tey jii nar a toll ci fukki degré ak ñeent donc mbokk yi bu ñu demee ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg di ngeen gis ni température yi ci digg réew mi waaye tamit ci bët saalum ak benn pàccu bët gànnaar dinañ fa wàññeeku bu baax ndax fan yi weesu ñu ngi doon nemmeeku ay température yu ñeent fukki degré ak ñaar ba ñett sax ci digg réew mi jàpp bët gànnaar mais léegi boo leen xoolee température yi duñu sax àgg ci ñeent fukki degré fanweeri degré ak juróom-ñett la ñu yaakaar am diggante Fatick ak i Diourbel yéegaale sax ba boori Linguère Podor mi nga xam ne tamit doon na tàng fan yi weesu fanweer ak juróom-ñaar lañ fa yaakaar am comme température bi gën a kawe boo leen xoolee tamit Thiès ak Mbour température yi tàmbale na ñoo wàcc foofu Ndakaaru moom dina wéy di am température yoo xam ne ba léegi day desee kawe ñaari fukki degré ak ñeent ñoo nar a doon température bi gën a kawe bi nga xam ni yaakaar nañ ko fa am waaye nag penk moom tàngoor ba léegi la ñuy wéy di fa nemmeeku ni muy tàngee ci guddi gi noonu la dara tàngee ëllëg ci digg bëccëg température yi dinañu yegg ba toll ci ñeent fukki degré ak ñeent diggante Bakel ak i Tambacounda waaye ba léegi bu ñu demee ci ngoonub ëllëg jàpp guddi gi fële ca Kédougou dinañu mën a yaakaaraat nemmeeku fa taw incha allah bu guddi jotee te ca noonu nag taw yooyu ba léegi dinañu wéy di jugee boori Guinée di remonté moo tax ñu am ay yaakaar yu néew ni bu ñu xoolee foofu ci guddi gi incha allah asamaan si dina muuru te ca noonu nag du ñàkk ñu mën faa nemmeeku ay taw ci yenn goxu yi nga xam ne ñoo nekk ca boori Kédougou ak li ko wër lii moo newoon seen xibaaru tey mbokk yi ci wàllum météo dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam.